yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak feeñam rek daa wane ne ak leer ñëw na léegi ak lëndëm faawu day dàqu. Kisra ku ne xam ne tabax bu dëgër la woon boo xamante nii kenn mu saxaat dara mënal ko dara jàpp nañ ne moom tabax la woon moom ak mucc ayibam kenn du ko werante te bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee rek tabax ba pale ba dafa daal di def ay fett yu baree bari yoo xam ne toll na leen li mu ña ko mës a yilif. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii tax ñu dajee fii di ko dundal di ziyaara ak a ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te mu ànd ak wér bu mboolem naal yi naal ngir liggéeyal ko sëriñ bi yëpp suñ borom mottali ko ca nam gën a matee te ñu ànd kook moom. ñu ñëw nag ngir def benn waxtaan bu gàtt rek mel na ne ñun dañoo jëloon rek ngir ñu wut ab waxtaankat far yàlla dogal nag xëy na ñu doon séentu xëy na jàppandiwuñ kon day mel ne ñun dañuy jéem rek kon ni ko Cheikh Saliou waxee rek kon day mel ne dañuy jéem rek ñu ngi jégalu bu baax a baax wax dëgg yàlla ci kàddu yi ndax mel na ne yéene rek la xam naa yéene rek dañuy feeñal waaye ñi ñuy déglu ñooñu gën a xam fuuf gën ñoo man fuuf lii ñuy bëgg a wax ñooñu ko gën a man fuuf gën ñu koo xam kon ñi ngi jégalu bu baax a baax xamaa kon ñi njëkk a dégg waxtu wi rek fas yéene andi tuuti rek ci borom bis bu tedd bii mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen gi mi def di jëriñu sëriñ bi jéem a xam la ci moom tuuti rek turam mooy Muhammad mooy tur wa ay baayam di Abdullah maam di Abdul Muttalib Hashim Abdu Manaaf Xusay Kilaab Murra Kaab Lu'ay Ghalib Fihri Malik Nadr Kinaana Xusayma Mudrika Ilyas Mudar Nizar Maad Adnaan kon dafa mel ne loolu mooy maam yaa ni moo siiw te mag ñi mel ne bu ñu ko daan limite foofu lañ daan yem daan nañ askanele ñàkk wax dëgg ci ku romb Adnaan di lim ay maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ne mu sosoo nag ci sosu gu laab wax ne sax waxal na boppam ne man xarajtu min nikaax laa min sifaax min ladun aadama nee na moom ca aadama ba ci moom ba ci Abdallah mi waajuram yëpp ci ay ànd yu dagan ci la sosoo waaye amul benn boo ci xamante ni sosoo na ci loxo ne du ànd bu dagan comme ni ko Seexul Xadiim waxee ne kulluhum min nikaaxin laa sifaaxa lahu kon loolu day wane ne moom kon yàlla da ko tànnal waajal ko ci ak laab ci ay waajur yu tedd yu sell comme ni nga ko xamee waajuram di Abdullah di doomi Abdul Muttalib nga xam ne Abdul Muttalib bi mu nekkee Màkka xaw a néew doole ba ñaanoon sunu borom mu may ko njaboot ne ko boo mayee ak njaboot de fukki doom de naa ci rey kenn ngir santee la ko bi yàlla dogalee suñu borom may ko loolu ku ne xam na ne bi mu meneel ne koy fàttelu sunu borom fàttali ko bi mu demee bëgg a mottali mission boobu bi muy teg bant heure bu tegee bant day dal ci Abdullah te moom daa bëggoon Abdullah lool nag muy waajur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag amul pexe bi mu demee nag xalaat ne caaxaan jeex na faaw moom comme que moo diggee woon loolu faa mu def ko bi mu demee ca Kaaba ga nga xam ne am na xërëb bu ñu fa sampoon muy Hubal ngir teg bant ya
ndax boobu bi mu demee bëgg a rey Abdullah waa dëkk bañ ne ko déedéet loolu bu ko def ndax boo ko defee day doon aara joo xam ne dootu fi jug ko defee ku ni séréti am doom rek mën naa jël kenn rey te boobaa loolu nit ñi dañuy geex bi ñu demee nag ca ñu yebal ko ci benn labbe boo xamante nii ma nga woon ca Saam bi mu demee ñu leen yéen loo leen daan jotee bakkan ñu ne ko fukki gëléem li daan jotee bakkan mooy leen boo leen demee ko da ngeen tegoo bant benn bi ngeen teg ko ci Abdullah benn bi ngeen teg ko ci fukki gëléem yi heure bu daree ci Abdullah rek ngeen dolli gëléem yi ñu koy def ba mat téeméeri gëléem nga xam ne moom lañ jotee Abdullah mi waajur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo ko sowee ba rëyuñu ko moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan ana ibnu zabihayni man maay doomi ñaari ñañ doon rendi muy Ismaayil ak Abdullah moom di waajuram nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy gane jamono moom Abdullah moomu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko waajuram ëmbee ba mu am ñaari weer rek moom ci la génn àdduna moom Abdullah waajur bu jigéen nit ci la génn àdduna lool nga xam ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa teel a doon jirim lool ndax koo xam ne yow ñaari weer bi nga ko amee ci sa biir waajur rek ci la sa waajur wu góor génn àdduna ginnaaw bi mu juddoo it ñeenti at am ñu ne juróom benn at it waajuram wu jigéen génn àdduna juróom-ñetti at yee it yaa tegee it maamam génn àdduna xam nga loolu it mu doon lu metti tax Yonent sunu borom subhanahu wa taala di ko wax ne ko ala bi jidika yatiman fa awa gaa moom dafa teel a doon jirim lool teel a tumuraanke lool kon loolu day wan ne rek moom yàlla da ko waajal lool ndax bi muy gane àdduna rek li ko Seexul Xadim waxee ci jës bu ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwir riyabi laylatu mahwi tahabi wa tuhridi taasumi loolu dafa feeñ ci juddoom rek ndax bi mu juddoo rek ca guddi ga rek wax ne sawara wañ daan jaamu nga xamante nii danañ ko jaam ay junni at daawut fay musul fay bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo ci guddi gi rek dafa fay sawara daal di fay kon loolu mooy mahwir riya bi kon léegi sik saaka jeex na ku daan wut dëgg rek kon léegi dëgg ñëw na laylatu mahwi taa bi kon coono it jeex na képp ko xam ne nga am sonn di jaamu lu dul yàlla di ko sonn ay at di ko donnante tey coono ya jeex na ndax dëgg ñëw na waaye ni saawat ëllëti saawa ku ne xam ne ndox ma moom it noonu la meloon mu fa yàgg lool bañ jàpp ne doon fa jug moom it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñëwee wa suyirat kal aada bi dafa mel ni mosu faa nekk dafa mel ni foofu am ndox mosu faa am kon day wane ni moom bi mu ñëwee rek si ñi mu wane mooy dëgg ñëw na léegi nag caaxaan faa mu jóge fi dafa mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee rek loolu la wane wakan xidaadi suhubi tardan li ahli riya bi an sami axbaari nabi wa raja'u bi nadabi ku ne xam na ne seytaane yi daan nañ dem asamaan di déglu ginnaaw Seydina Aïcha ñu dàq leen ba ci ñetteelu asamaan bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag ñu dàq leen ci asamaan yépp loolu sootul jinni di nettali sunu borom subhanahu wa ta'ala di wax ne wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' waaye nag fa man yastami' laa yajid lahu shihaban rasada ñun daal dañ dem asamaan di déglu ci ay xibaar di ko wax njabarkat yi waaye léegi ku dem rek ñu dàq la kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak feeñam rek daa wane ne ak leer ñëw na léegi ak lëndëm faawu day dàqu Kisra ku ne xam ne tabax bu dëgër la woon boo xamante nii kenn mu saxaat dara mënal ko dara jàpp nañ ne moom tabax la woon moom ak mucc ayibam kenn du ko werante te bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee rek tabax ba pale ba dafa daal di def ay fett yu baree bari yoo xam ne toll na ne limub ña ko mës a yilif te jamono yooyu nee nañ anu Sharwaan moo ko yilifa woon tayit yëmut ca loolu la waaye xatta sarirun kasara sëñ bi nee na ba cee lalam ba sax dafa xar li ajli xew di ni tara ngir tiit gi nga xam ne moo leen gaar booba bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo kon loolu day wane ne guddi gu yéeme la goo xam ne dafa leeral àdduna bépp ñu naan nuurun azimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fii umil qura ku daan nekk Màkka sax xaysar ba ruum da nga leen di mën a gis gu leer naññ kon loolu day wane ne guddi gu yéeme la mooy gi Yonent sallallahu alayhi wasallam gane àdduna
guddi googu nag li bëri ci borom xam-xam yi nee nañ mooy fukki fan ak ñaar ci gàmmu mooy bi nga xam ne moom la ñuy màggal nii fukki fan ak ñaar yooyu mooy li nga xam ne moom mooy li gën a siiw loo xam ne ci la ñuy sukkandiku muy li nga xam ne ci la ñuy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi ca amul fiil lañ koy wax muy at ma Abraha ñëwoon ne day màbbu Kaaba ga te Abdul Mutalib ne woon ko Kaaba gi de am na borom ne ko Kaaba gi am na borom bu koy aar moom dafa jàpp ne bu ñëwee gars yi dañuy ñëw defanteeg moom ñu ne ko déedéet Kaaba gi am na borom boo xam ne moom moo koy aar keroog sunu borom di nettalee xisaam boobu ci alam tara kayfa ci dam ko toroxalee moom Abraha moom wax nañ ne ba tey bu dee ci miladiya mi ngi tolloog 571 kon ci miladiya ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna waaw bu dee ci at mi it hijriya mooy amul fiil lañ ko wax amul fiil loolu mel ne olof yi baaxoon nañ koo wax seeni kii bu ñu waxee ñu ne atum sëñ Abdou Lahad ma wala atum sëñ nangam ba comme daa mel ne ñoom it noonu lañu daan def ci at yooyu kon loolu mooy lu gàtt rek ci ak ganeem àddunaam bi mu gane àdduna yi ci waajur wu tedd soxna Amina nga xam ne bi mu ko ëmbee daan na gis ay kiimaan yu baree bari wax nañ ne sax bi mu ko ëmbee ci lañ ko wax ne ko yow boo ko ëmbeekat bu juddoo na nga ko tuddee Muhammad te ay mbiram na nga ko nëbbu te it na nga ñaan sa borom mu musal ko ndax xamoon nañ ne moom bu ñëwee moom mooy doon leer kii leeral adduna bi mooy doon kii leeral mbindeef yëpp ci ak njub ndax ginnaawam keneen du wàcc yonente yoo ko jiitu woon ko ci daan yónni ci ab jamono rek bu jàllee keneen ñëw waaye moom nag dañ koo yónni ci mboole mbindeef yi wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira kon wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin kon moom dañ koo yónni ci mbindeef yëpp moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na képp koo xam ne bi ma ñëwee dégg nga ma yaa xam ne ab yuhóot nga wala am nasaraan nga te gëmoo ma da nga dugg safara kon day wan ne kon moom yàlla da ko yónni ci mbindeef yëpp mu doon yërmande ci mbindeef yëpp kon kooku dafa ma ne kon fàttaliku ko dara lu ko gën a rëy amut ndax koo xamante ni moom mooy leeru adduna bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy leeru adduna bi ku ne xam ne Seexul Xadiim li mu ko tagg ak li mu wax ci moom ak ni mu ko bëggee woon rek day wan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy lépp rek waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seexul Xadiim daa jàppoon ne moom mooy lépp ba tax weeram wi it Seexul Xadiim noonu la ko fonke woon daan na wax naan shahru rasulillahi bahjatu shuhur maanaam weer yëpp daal weer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seerub taar mooy taaru weer yëpp waaw ngir ki ci feeñ moo gën a taaru ki lépp lu yàlla bind kon ku ne xam ne Seexul Xadiim ku fonkoon la gàmmu te it ku ko teel a def lool la it wax nañ ne Mbàkke Bawol la ko njëkk a defee ci 1882 bi fi Mamour Anta Sali jógee ba ca déwén sa rek moo tax mu ne ahyaytu mawlidan nabi min ashashi wa qaadali fawqal muna fii talshashi waaw mu ne dundal naa mawlidu nabi muy gàmmu ci ashash bi fi Mamour Anta Sali jógee ba ci déwén sa mi 1882 xam ne kon loolu yàgg na lool kon te it la taxit mu doon at moom mooy sëriñ bi daa fonk kilifa Mamour Anta Sali du fi nekk ba pare muy taxawal dara moo tax ba mu fi jógee rek ci saahir ki la commencé taxawal gàmmu di ko taxawel boppam ba ci njaareem gi bi mu fi ñëwee wax nañ ne fii ci jullikaay bi ci garab gu mag googu wax nañ ne fi la kaan defee te moo koy defal boppam maanaam sëñ bi daan na santaane lu bari waaye gàmm moom moo kaan defal boppam di ci bernde nit ñi te it nee nañ gàmm moom daanaka aajo joo ma sa am ñu bari seen aajo dañ kaa nëbb ba weeru gàmm nga xam ne ni mu ci da ciy sawar lool tabe ci lool waaw daa tabe woon lool waaye gàmm lay raw gàmm moom lay raw rawatina ku ko yëgal ne ko weer wi feeñ na sax weer wi feeñ na rek nee sëriñ bi ku ko masaan wax ci weeru gàmm da lay neexal yu bari lool ndax da koo fonkoon lool bëggoon ko te it def ci ay xasaayit yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ku ne xam na ne xasaayit yi mu tënkee rek rabiul awali liya mooy rabiul awal sama mbir la maa ko moom kenn xamut nu mu toll ku ne xam na ne sunu borom fay na ko ci fay gu rëy wan ko ci ay secret ba tax doon na wax ne
rabiul awal am na sirru boo xamante nii ñoŋal ko ba du ñëpp jot ki sax loolu daa war waaw mu ne li rabiul awali sirran yuktamu is sawnuhu anil wara yan xatimu nee na maanaam rabiul awal am na secret boo xamante nii ñoŋal ko sax ba mbindeef yëpp duñ ko jot dafa war kon loolu day wane rek weeru tedd la woo xamante nii wu bari ay ngëneel la te sëriñ bi it ni mu ko daan dundalee wax nañ ne daan na ko dundalee ci jës bu ak muqaddimaat ak mawaahibu ak miimiya ak li ñuy wax barsan ji wax nañ ne sëñ boobu ci boppam waxal na boppam ne képp ko bëgg a dundal gàmmu mën nga koo dundal ci jës bu ak mawaahibu ak muqaddimaat ak miimiya wax nañ ne loolu sëriñ bi wax na ko te it sëriñ bi it wax dëgg yàlla gàmmu bu ñu xoolee gës bu day mel ne dimbali nit ñi moo tax mu leeral ci njariñ yu baree bari yoo xam ne nekk na ci fi muy wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi daane gàmmu day muy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam de lu màgg la teyit lu barkeel la teyit lu am worma la daane màggal ko it de dafa war ci kilifa yi képp ko am ak njaboot daa war nga taxawu leen ngir ñu màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di waxaat ne ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin mu'azzimi daan ne màggal ko ci sunna de dañuy womat jëme ñu àjjana màggal ko ci sunna mooy li ñuy def xëy jàng alquran jàng xasaayit waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaan ci njëriñi gàmm mu ne loolu dañuy taxa dem àjjana te day yokk suñuy xéewal mu ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi mu ne ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy buntu njub mu ne kooku boo liggéey kenn du ko réglé kenn du ko xisaab kooku boo liggéey day ñëw rek jàll mu ne kon loo mën na nga ko wormaal guddi gi loo mën na nga ko màggal guddi gi mu ne fa man yu'azzim mawlida nabiyyin xayril baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami mu ne képp koo xam ne nii màggal nga juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi mel ne ku àndoon ak moom ca xare badar ba shahid fa mu ne te wax ji nag du lu ñuy defee maanaam lu wér la loo xamante ni waxuñu ko ci ak defe rek waaye daa wér kéng mu ne fa kullu man anfaqa fi mawlihi almusarrafi maaran bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayru wara mu fahimi nee na képp koo xam ne dundale nga ci guddi gu tedd gii alal maanaam def nga ci loo ci def rek donte ab dërëm la sax waaye la nga ca def jubloo ci ak yàq ak defar nga jublu kon yow yaa ngi mel ne ku teewoon xare badar ak xare xunayni àndoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dimbali ko te muñoon coono yi ci am kon day ma ne kon guddi gi kon sëriñ bi dimbali nañ ci loolu te teere nañ ci bañ mën cee jariñu kon jariñ ci dafa ne yomb na lool ndax ku ci ne ak la nga man rek ki nga xam ne alal la man baax na ki nga xam ne mën naa jàng dara baax na mu ne fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubassira bi shukkarin aw laxami fa innahu xad zafira bi maa yudimul bushra wala yulaaqi darara yowma ijtimaai lumami mu ne képp koo xam ne teewe nga guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal ko moo xam dañ koy def la nga def suukar la wala ndawal la mu ne na nga xam ne kon tuufu nga maa am nga faju aajo gu rëy goo xam ne dana la saxalal mbégte mu yaatoo yaatu te dana la dàqal lépp luy lor bu ëllëgee moom xëyam mu ñëwaat ne fa man taha man hayya li man lahu qad qara mu bajjalan fa xaba xayraati ahlil himami nee na képp xam ne ngaa waajal aw ñam ñëw ci ñiy jàng di dundal guddi gi nga jox leen ko te li nga ci jublu mooy màggal guddi gi na la wóor ne borom yitte ya lañ dencoon ci aw yiw yow denc ko mu ne wa man ala shay'in xara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadgami nee na képp koo xam ne jàng nga dara ci guddi gi yaa xam alquran la wala xasaayid la wala salaatu ala nabi la waaye nga jublu ci barkeeru rek ci guddi gi nee da nga gis ak dolliku ci dara gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murghami yunawwirul qalba sharab min dhalika al ma bil mujab wal qalba yuhyi duna ab wa an shaqa'in yahtami nee na ndox moo xam dañ koy jàng ci guddi gàmm comme ndox yi ñuy teg ci digg gamaat bi nee na ndox moom de képp ko ca naan maanaam dana la fegal pexem seytaane tey dana leeral sab xol teyit
dana la da nga am xol buy dund waaw te it da nga mucc ci texe da nga mucc ci texee di dana la aar ba doo texee di mu ne ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fihi shifaau li sudur li kulli haadin yantami nee na dundal guddi gàmmu day aar kër ya maam bu dee ñu ngi koy dundalee ci njaareem li wër njaareem lépp day aaru ngir gàmm gi ñu gàmm fii day aaraale kër yëpp ak dëkkandoo yëpp gàmm gi da leen di aar te it day saafare xol yi nee na gàmm day tax xol yëpp saafaraw kon loolu ay kii yu am solo loo xamante ne day yombal gàmm gi day yombal ki bëgg a jariñ ci gàmm gi mu xam ne kon mën na koy jariñu ko am solo kon borom gàmm gi mu yonent bi sallam ku ne xam na ne li nekk li ñu war a wax ci moom bari na ci ak njàmbaar ak ci ak baax ci ak lewet te sëriñ bi doon ko ci te loolu lépp sëriñ bi doon ko ci lool ndax sëriñ bi daa bëggoon yonent bi sallam ba nii daan dàkk léppam rek da daan roy ci lépp moo tax tagg gi nga daan tagg ci xasaay yi di kenn xamul nu mu toll jës bu bi ba tey mi ngi ciy wax melal yonent bi sallam yonent bi sallam ni mu rafet ni mu amee woon ab taar nga xam dañuy wax ne yonent yàlla Yuusuf xaajub taar lañ ko jox waaye yonent bi sallam léppi taar lañ ko jox waaw léppi taar lañ jox yonent bi sallam moo tax sëriñ bi di ko melal ne xadd kaana daa tawassuti fil xaddi jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami waaw moom dafa nekkoon ku jekk ab taxawaay ay cëram yëpp mat waaw nekkuloon ku rëy ne fëtax nekkoon koo xam dafa weex tàll wala mu ñuul kukk déedéet waaye dafa weexoon weex bu ànd ak xonq waaw walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min mutamin li aadami mu ne nekkuloon koo xam ne dafa rëy ne fëtax nekkoon ku amee ay lex yoo xam da koy ñaawal waaye képp ku ñuy askanele aadama rek yonent bi sallam moo la gën a mat ci lépp waaw moo la gën a mat te it guddutoon gàttutoon waaye ku mu àndal moo lay sut comme ni nga ko waxee ne kaana yatuulu sallallahu alayhi wa sallam fa maa yakunu ahadun minna aqraba ila al aduwi minhu bu masa xare bu masa tàng naaj wi tàng dañ daan jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko suñu pakk kenn du ñu gën a jege noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day wan ne moom côté boo dem rek njiit la ci côté yëpp kon daa mel ne waxtaan wi moom ñu ngi koy jéglu bu baax mel na ne duñ jekku xam naa ñu ko waroon def dañoo ñëwul rek ñuy jël micro bi di barkeeru rek waaye wax dëgg yàlla ñi ko waroon def dañoo teewut moo tax kon nag liñ ci tënk ni ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax li ci jubut lépp ñu ngi koy jéglu bu baax a baax di sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jërëjëf Cheikh Mahamadul Bachir xam naa ne waajaloo ko waaye boo ko waajaloo nit de du fi mën a weesu xam naa ni mu ko waxee rek wax dëgg yàlla waxtaan la woo xam ne moom comme nii may def rek la ci amoon muy modéré jataay bi dalal kii waxtaan loolu rek la ci moo ko ci waroon waaye nag diggante bi waajal gi gàtt gim gàtt ba tax na ñi mu ko doon sàkku ci ñoom ñëpp ñu am ay ngànt ñenn ñi dañ dut gàmmoo fii moo tax dañoo am yeneen barab yoo xam ne it ndigal leen fa yóbbu looloo tax mu mujj demee nii nga xam ne moom bi mu ñëwee ba fii rek léegi nii rek biñ toogee fee ci la ñu door a jël décision ci ne léegi da nga koy far def rek mu door a ñëw wax fi lu mel nii kon yaakaar naa ne su ko waajaloon it mënu fee weex lu weesu lii kon ñoo ngi lay sant bu baax ni mu ko defee rek macha allah muy xamal nu kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ko ci ay maamam xamal nu ko xamal nu ak juddoom la ca xew ci ay xar baax ak i ngëneel waaye ni sëriñ bi doon dundee gàmmu fonkoon gàmmu lool wax na it noonu la ni gàmmoo muy ni mu ko leeralee ci ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati comme ni mu ko toppee ci bayit yi ba mu jeex muy lu am solo muy digge yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne jëfe nga ko te yàlla tax da nga ca dajeeg loolu sëriñ bi wax ne képp ku ko ca def da nga ko ca am te noo ngi ñaan it noonu mu ko waxee yàlla nan ko defee noonu te am ca lu kawe sunu jortu waaye ni mu ko waxee rek sëriñ bi moom ku ko xam diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne léppam day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne la mu ko wax monsieur si doo dégg ku ko wax nit
yaa ngi dégg ca bay ja mu naan daa sanaaun lam yakun madhan nabi is lam yakun li ghayrihi min manqabi nee na tagg woo xam ne jëm na ci kurul yonente bi nee na tagg woowu daa nax saay daa sànku ndax keneen kurul moom amul dara maanaam keneen kurul yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoo daray ngëneel kon nee na tagg woo tagg keneen wu jëmul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek nee na tagg woowu daa sànku muy koo xam ne wax na ci moom yu bare bari bam naan caraaya fala taxisumna abdillahi bil fadala innal kawakiba yuxfiha sinim maru bu leen di jëlati doomi abdullahi ji mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko gam-gamle kenn ndax wax dëgg ay biddiw moom bu nu feeñee bu ne daa fekk jant ba ñëwagul rek waaye bu jant bi fenqee lépp day daal di suux bam naan raamal wara nay la fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraru nee na nit ñi dañuy sàkku ngëneel gaawantu lool jëm ci sàkku ngëneel waaye ngëneel moom ndeke fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam la góor foofee la fakk baax nga xam ne àgg na ba naan kilta yadayhi la saayun tulazimuhu badlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru nga xam ne maa nga naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari loxoom ya de jëfa nga ca ju taxaw moom ci ñaari anam benn bi mooy badlun ci kan liman laanu ab joxe waa kon la ku nooy la waaye ci ñi nooy nangoo topp ndigali borom bi tabaraka wa taala waaye nag ba'sun liman jaaru ku tar la ku teeng la ci ku mën a jëflante koo xam ne ku teggi ndigal la ku jàdd ndigali borom bi la ma nga naan ko lahu min al ilmi ma lam yaxwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadru misxaaru yéen sallallahu alayhi wasallam yor na ci xam-xam loo xam ne nit ak jinne ak malaayika kenn amul lu ni toll noonu la ko toppee ci xasida yu bari yoo xam ne boo ci dugg rek gis nga ne sëriñ bi moom nam ko waxee woon rek dundam gi ci ñaari anam yi mu ko xaajoon muy xaaj bi da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaj bi mu ci julli ci moom kon moom ci diggante boobu képp la nekkoon waaw julli ci yonent bi ak tagg ko julli ci yonent bi ak tagg ko waaw ni ko sëriñ Muntaxa di waxee rek sëriñ bi moom ci diggante boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la nekk waaw foofu rek la nekk jugu fi waaw di jaamu boromam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nu nit nan fexe ba ni ko sëriñ Muntaxa di waxee na nuy jaamu yàlla liggéeyal ak sëriñ Tuubaa liggéeyal sëriñ Tuubaa jaamoo ko yàlla loolu mooy li nu war suñu diggante ak moom ndax moom bàyyil nañu fi lépp te defal nañu lépp it kon nit ñoo ngi ñaan nu am tawfeexi yoon woowu munu xàllal te womat ñu ca sunu borom kàttanal nu ban man caa aw ca na mu ko bëggee ca nam gën a rafetee kon daal Cheikh Mahamadul Bachir sant nan bu baax a baax wax dëgg yàlla waxtaan wi kawe na njort lool te defee nga ko ak yéene ju sell bil Mustafaal muxtaari min mudarin safi ummati fil badri wal hadari ya rabbi bil Mustafaal muxtaari min mudarin safi ummati fil badri wal hadari عليه سل بتاثلي من بلا عدد في الآل وصحب وعصمنا من الضرر حتمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات وعصم من الشرر واصرف لخيرهم شيطان في أبد ولتكفهم كل من يصوم من البشر ولتصرف الداعا مرضى الجميع به واضرب لهم موجبات الأمن والبشر واجعل قلوب ذوي الإذعان في أمن ولتكفهم كل ما يفضي إلى الغرر وزل دابا بدات
لي من عليه بمن لو انت مول تجود بصف والدرر وصل دابا بتاس لي من عليه بمن لو انت مول تجود بصف والدرر di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu chaîne gën a jëm ci kaw jaajëf